internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare nuyu nañu leen bu baax ziar leen am mbégte ak kontante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen tey ji nag ni ngeen koy gisee ñu ngi fii ci plage Hamo 6 plage bi nag bari risque yoo xamante ni ñu ngi ci yoo xamante ni nit ñi xamuñu ko plage bi tamit bu ñu ko waxee mardi bi ñu génn benn waaye daal dina ci teer koo xamante ni daal dina ñàkk bakkanam teer na fii si plage bi loolu tamit dinañu gisee ak ñi nga xamante ni ñoo nekk file ci plage bi ngir mën leen laaj ay information waaye tamit ñu jox ñu ay leeral ci risque yi nga xamante ni am na ci plage bi nga xamante ni moo nekk plage Hamo 6 nga xamante ni risque yi bëri na lool ñi nga xamante ni ñoom ñoo fiy ñëw di sangu xamuñu bu baax a baax risque yi nga xamante ni ñoo nekk ci plage bi waaye dinañu wax ci waa ji nga xamante ni moo ñàkkoon bakkanam daal di teer si li nga xamante ni moo di plage bi ñu taxaw mbir moomu nag mu ngi am mardi loolu tamit dinañu ci indil ay leeral mbir yi ban heure la am sapeur ndax ban la hôpital wala ban kii rek la yóbbu waa ji ndax jot nañu xam waa ji ay mbokkam waaw wala déet loolu lépp dinañ ci indi ay leeral comme ni ñu koy defee ñun waa Wassare mbir bu amee dañuy daal di jël suñu micro dem ba fi nga xamante ni foofu la amee ñu daal di tàllal micro ñi nga xamante ni ñoo nekk ci côté yooyu daal di leen waxtaan ak ñoom ci affaire bi naka la demee waaye tamit ay leeral ñu indil ko ñi nga xamante ni ñoo di askan bi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare bay di sama caméraman bi bu baaxee rek ma gisee ki ñi nga xamante ni mënumaa ne fii lañ dëkk ci wetu plage bi ndax seen dëkkuwaay fii la ne waaye giseek ñoom waxtaan ak ñoom ci risque plage bi waaye tamit ci ki nga xamante ni moo ñàkkoon bakkanam fii la ci plage bi bu baaxee rek ma daal di giseek ñoom waxtaan ñu wax seqal waxtaan bu yaatoo yaatu sëñ bi maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay sant ñu ngi lay fay waaw léegi man Cheikh Thiam laa tudd. Cheikh Thiam ñu déggoon dafa am benn waay boo xamante ni dafa ñàkk bakkanam ci li nga xamante ni moo di ndox mi ba daal di teer mën nga ñu ñëwal ci loolu mbir yi naka la demee ak li nga jot ko fekkee. waaw xam nga géej gi fii dafa nekk géej boo xamante ni océan la quoi kii géej gu mag la tey jii nii waaw tey jii nii géej gi day instant bii nii day commencé di dugal ndox xam nga géeju nawet day dal mais géej gi nawet ba nawet lay dal bu dul nawet day yëngu léegi xale yi nag ñoom duñ comprendre géej gi parce que xamuñu ko. ñoom bu ñu gisee géej gi dal rek dañuy yaakaar ni géej gi dafa normal fekk normalul géej gi yi ngay gis ni lépp ay kàmb la te puis dafa am courant léegi ñoom fi ñu war a yem di sangu duñ ko def léegi bu géej gi woowee il ñu dem sangu bu si paas yi dañuy dem ci canal yi di fa sangu léegi su géej gi tooyal rek leen di xëcc comprendre wax ci bu baax et puis keroog mardi la xawma am na benn booy bu fi lab mais instant boobu ñun ñu ngi fekk ñu ngi toog fii di attaaye quoi mais jotuñoo dem parce que ñun miis nañ loolu quoi parce que boo xoolee fii nii ñu bari ñu ngi ñu suul fii ci kaw filaawo yi des fois nga gis ko teer koo xamante ni loxo bi du ñëw wala ndigg lu du ñëw wala tànk yi du ñëw bari na fi daal moom bari na fi ñi fi ñi nga xamante ne ni yéen a nekk juste li nga xamante ni moo di plage bi di gis yooyu tamit lan rek lay def si yéen ñi nga xamante ni yéen ay dund fii la si wetu plage bi. waaw c'est parce que tamit du ñu neex quoi parce que koo si gis mu labit da nga am yërmande des fois nga jëm koo sauver mais des fois tamit am na risque yoo xam ne doo ko nangu jël parce que géej gi normalul fii moom man maa fi ma mën naa fee mënumaa fee bokk yam parce que géej gi day wor ci naka. waaw c'est parce que mooy li ma la expliqué sànq rek ndax géej gi océan la kii géej gu mag la bokkul ak géej gi yële kii dafa am courant day xëcc ci kaw xëcc boobu muy xëcc nag booy duñ ko comprendre il ñu sangu ci paas yi duñ ko def léegi ci biir kàmb yi la ñuy sangu ndaxte kàmb yi mooy am ndox voilà léegi nag loolu moo leen di indil problème boobu noonu parce que tey jii nii boo tiitee rek da ngay lab. est-ce que yéen a ngi jéem di tere xale yi wala ngeen di wutal limite ak yooyu. si chaque jour dañ leen di tere parce que ñun bu ñuy liggéey si géej gi des fois dañuy gis xale yi débordé dañ leen di dàq dem leen fii côté bi baaxul dem leen côté bee mais dañuy dëgër bopp loolu mooy indi seen lab. wala mën naa fee sa morom mën na fee dem na ba ginnaaw vague yi nga ne il faut man tamit damay dem foofu kooku la mu mën yow mënoo ko parce que kooku lu mu bon am na lu mu xam si géej gi bu la xëccee da ngay ànd ak moom dem fi mu la xëcc bu la xëccee rek après da lay sànni ci paas mais bu fekkee da lay xëcc ngay bañ da ngay fee doo dem doo dikk nii rek ngay def ci biir boo demee nag da ngay dem ba da ngay toqi soo toqee après da ngay dig soo digee fii ngay gis ni soriwul xeer yi soriwul fii yëpp ay xeer la des fois nit dina lab doo ko gis fekk si xeer yi lay lonku xeer yi ñoo koy téye. xeer yu fi nekk fii yëpp ay xeer la mais nag boo xamul géej gi doo mën a gis xeer yi mais boo yéegee si gaal nii ginnaaw xànk bii nii rek yëpp ay xeer la
yëpp ay xeer la. mais yéen ñi nga xamante ni yéenay nekk fii maanaam nombre bi nga xamante ni da ngeen den di gis ñuy lab wala ñuy teer ci mois bi wala ci semaine bi ci ñaata lay toll. waaw bari na moom wax dëgg yàlla bari na moom parce que mën naa ne semaine bu ne di nga dégg ñaar lab na wala ñett lab na waaw semaine bu ne fii ba Yoof nu mu tuddati Malika Malibu gàddaay fii yëpp da ngay jékki-jékki rek gis sappoor yi ñëw am na ko lab am na ko lab am na ko lab mais booy seen wàllu bopp ñoo dëgër bopp parce que tey jii bu fekkoon ñun li ñu leen di wax loolu la ñuy def mën na am lab bi mën na wàññeeku mais booy duñu dëgër bopp da nga leen di wax ak ñoom dañuy mel ni ku lay ñaawal bu ñuy sangu ci biir canal bi la ñuy dugg dañuy dem ba benn instant dootuñu amati pied yuuxu rek la ñuy man des fois nga am yërmande des fois nga am yërmande dem jëli ji leen mais des fois tam am na risque yoo xam ne yow doo ko nangu noonu la demee quoi. xale bu góor bi nga xamante ni moo fi lab lundi su ma juumul mardi wala mardi est-ce que jot ngeen ko gis. non jotuma ñu koo gis nag parce que gis nañ booy groupe boo feenee mais xam nga ki dee moom dee na ba pare quoi même sappoor yi sax boo leen wooyee dañ lay laaj ndax dee na wala deewul boo leen nee dee la dañuy toog ba heure bu leen neex ñu ñëw mais kooku dee na moom kooku dee na quoi. à peu près yan heure la woon. ay 5 heures 6 heures yaakaar naa oui parce que ñun ñoo ngi woon fii di attaaye quoi. d'accord dégg naa sànq ci say biir yi wax nga ne góor bu fi lablu si ëpp jigéen ñi ñoo lay lablu la tan moo tax loolu. waaw c'est parce que ku ne da ngay wane sa bopp rek bu xale yu jigéen yi dajaloo fii di sangu da ngay gis koo xamante ni moom kon la parce que du dem ak xelam gis leen ma rek lay bëgg. voilà gis leen ma lay bëgg boobu nag gis leen ma boobu moo koy indil musiba boobu te loolu mën na ñàkk quoi parce que nit yaakaar naa ni looy def war nga mën a jiital sa xel quoi parce que kii ndox la te ndox la moo xamante ni yow xamoo fu mu yem voilà yow bu la ndox mi yóbboo yuuxu rek nga man bu la nit sauvéwul da ngay dee géej gi baaxul dafa am doole bokkul ak géej yële. d'accord mooy da ngeen ciy faral di gis ñoo xamante ni dañ ciy lab génne seen cër manqué wala. waaw du fi jeex parce que boo gisee loolu seen cër di manqué du ñu bay ko xamul da nga naan jën yi ñoo leen di lekk mais non xeer yi la ñuy lonku xam nga xeer yi day tëjee ko tijjeeku comprendre wax ci bu baax léegi nag boo labee dugg ci biir xeer yi tëju sa kaw léegi day téye sa cër boobu léegi fa ngay nekk naan nii parce que yow doo gaaw a génn fa ngay nekk naan nii ba cër bi dagg li des nekk ci xeer yi après benn li des ci corps bi mooy génn sooy génn day fekk yàqu nga gis nga boo xoolee fee ne ñaari bàmmeel ñi ngi fële na lee ñoom ñaar ñëpp noonu la demee kenn ki bi muy ñëw ndigg rek la indi ak ñaari loxo. war indiwul li ay tànk ak yeneen. non yooyu yëpp day des ci biir quoi mais kii moom suma grand moo ma gën a xam géej gi. père kaay. kenn ki nga xamante ni bi muy ñëw ndigg rek la indi keneen ki bi muy ñëw moom lan la indaale ci ay cëram. noonu rek da ngay manqué ay cër quoi. cër yi ngay manqué parce que xeer yi ñoo lay téye boo lonkoo ci biir xeer yi pour nga génn problème lay doon il faut cër bi mooy dagg rek nga mën a génn mais bu cër bi daggul fa ngay toog ba keroog cër bi dagg nga soog a mën a génn parce que xeer yi dañu diis noonu la demee. yéen saari faral yu mel noonu bu ngeen xamee ne fi ngeen leen di denc seen i mbokk yi dañ dul ñëw wala da ngeen di xam seen i mbokk. parce que xam nga ki dee amul carte d'identité amul dara mënu koo xam parce que ñoom fii bu balaa ngaa denc kenn police day ñëw sappoor ñëw ñu def li ñuy def après mënoo koo yóbbu parce que matul yàqu na dañ koy jël rek suul ko fii noonu lay demee léegi nag li si des mooy boo rombee ñaanal ko loolu la quoi. naka lañ mën a def ba ñi nga xamante ni ñooy ñàkk seen bakkan ci ndox mi mën a wàññeeku bu baax. waaw c'est parce que fii bu ñu jëloon ay sécurité di leen fay dina leen ko jaral parce que ñun tamit fii la ñuy nekk di liggéey ñun ñoo ngi tout chaque jour ñoo ngi si géej gi fii la ñuy liggéeyee bañ nañ ko ba fii mooy suñu base. comprendre wax bu baax bu gars yi jëloon seen responsabilité ñëw fekk ñun tamit koo si gis da ngaa yor sa kër bunoo tamit bàyyi say yitte tamit topp booy yi di sangu di leen jéem a sauver bu ñëwoon fii jël ñu du ñu fay comme niñ def ay Malika ay Malibu kon mën nañoo jël lab bi mën na wàññeeku du ma ne du am nag mais mën na wàññeeku. kon daal yéen a ngi fi yéen a ngi dimbali askan bi si bu ñuy lab mais dagg salaire moo amagul ci seen côté. waaw parce que noonu la demee parce que tamit doo bàyyi sa liggéey tamit topp booy yi ñun dañuy napp dañuy ut masot dañ koy jaay ji gis nga sànq bi ngay ñëw yaa ngi dee ñu yor ay siwo yooyu si mbéjum la jëm voilà noonu la demee quoi voilà. kon message bi ngay lancé jëmale ko ci askan bi wala ci nguur gi tey ban message lay doon. waaw mooy ñu jël ay sécurité rek indi leen si géej gi bu ñu leen mënee fay ñu éviter booy yi si yu bari quoi parce que tamit xale yi dañoo dëgër bopp tey jii nii bu fekkee booy yi dañuy sangu am ñu taxaw seen kanam
ku bëgg a romb ñun la fii ngay yem waaw lab bi yaakaar naa mën na wàññeeku mais bu fekkee tamit fii amul benn contrôle booy yi dañuy sangu rek parce que ndox mi dafay neex quoi ndox mi day neex. d'accord ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax merci beaucoup. amul benn problème on est ensemble jaajëf faay. kilifa gi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax sant yàlla. tur bi naka la. Abdoul Aziz Thiandoum la. d'accord Abdoul Aziz Thiandoum tey ñu fekk la ci plage bi ñu bëggoon xam rek yow sa dëkkin ci fi nga xamante ni moo di si wetu plage bi ñaata at nga fi def ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy ñi nga xam ne gis nañ ñuy ñàkk seen bakkan ci li nga xamante ni moo di ndox mi aussi. waa fii ñun yàgg nañu fii presque 72 dañu fi ñëw 72 dañu fi ñëw waaw mu ngi xaw a yàgg tuuti nag daal mais fii daal ñun dañuy liggéey en même temps tamit suñu passion napp la daal. waaw napp bi moom si boppam dafa nekk si suñu deret waaw mais nag plage bi moom yàgg nañ fi gis nañ fi lu nekk nag waaw façon mort bu nekk gis nañ ko fi man waxuma la benn nit sax ay 6 personnes sax dañuy demandoo 6 personnes dañuy demandoo à la fois waaw mais dinañu fexe ba góorgóorlu ba génne am yu ñu génnee daal waaw ñu ñuy génne noonu nag ñoom bu ñu génne ñu woo sapeurs yi yóbbu leen waaw mais ñeneen ñi si des ñoom dañuy raw quoi dañuy raw. d'accord mën nañ xam risque plage bi lan la. waaw risque plage bi moom si boppam moom dafa nekk plage boo xam ne bi c'est difficile pour nga xam ko même mool yi sax dañuy am problème parce que géej gi si boppam moom si biir géej gi suuf si day faral di déplacer comme genre sable mouvant la yaa ngi dégg da ngay teg sa tànk sax nga gis sa tànk nu muy demee waaw am na ay zones yoo xam ne bi da ngay dugg si canal nga génn si canal dem si passe mooy fu xam ne bi moom yow boo fa duggee ndox mi day du bari si yow mais boo xuusee si biir am na beneen passe bi am na beneen canal bi ngay jot canal yooyu si boppam nag boo fa soroxee pour nga génnaat ñëwaat si passe bi day difficile quoi day difficile yooyu nag si boppam moom bu fekkee yow da ngaa tiit rek boo tiitee si loolu rek xam nga lap la plupart 5 minutes la waaw boo naanee ndox rek waaw lap boo gis 5 minutes la waaw bu weesoo 5 minutes rek dee nga waaw téye mort voilà parce que ñu bëri xamuñu ay problème lap ak gaawaay bi nu mu demee c'est très rapide dañu dee bi dafa gaaw waaw moo tax si booy boobu si boppam si 5 minutes voilà si 5 minutes yi waaw wala nga mën tenir quoi mën a planche boo mënee ndox nga mën planche nga jaaxaan bu fekkee da ngaa sonn nga jaaxaan waaw fekkee da ngaa mën planche laa wax planche waaw fekkee mënoo planche nag si boppam nag nga gaaw a tiit te xamuloo ndox te la plupart tamit ñu fi lapp ñoom dëkkuñu fi. maanaam du ñu xam maanaam teraayu géej gi fan la ñu war a yem ak yooyu. voilà dafa am ay kamb yoo xam ne bii foofu kenn waru fa sànq kenn waru fa sangu am ay paas yoo xam ne bii dafa tàlli quoi foofu moom mën nañ fa sangu quoi boo laajee dinañ la wax mais am na ñoo xam ne ñoom boo leen waxee ne fii sax fii moom kenn du fi sangu sax ñoom dañu mel ni ku lay ñaawalaale waaw parce que ñun gis nañ ko xam ne bii tamit moom wax nañ ko ne fii kenn du sangu foofu waaw maag sama benn xarit. ñu woo ko ba mu ñëw ñu fekk ko si biir canal bi muy sangu ñu ne ko fii moom war a fi sangu daal moom si boobu mu ne moom mën na ndox ñun dañu avancé même pas 20 minutes mu lab 20 minutes mu lab waaw dëgër bopp mais nag place bi moom si boppam moom dafa tamit am ay plage yu xam ne bii comme genre plage bi bu dul affaire kii sax lab yi sax dafa dangereux. comme plage bi daal nuroowut ak ay goreek yooyu. plage yooyu bokkul. foofu bi océan Atlantique la fii du fo waaw fii du fo fii da ngay traversé nii sax ngay gis yu xam ne bii si boppam moom mu wóor na la moom boo labee dañu lay lekk am na ay requin waaw am na ay requin waaw la plupart da ngay gis ko xam ne moom day lab sax bu génnee sax ay membre am sax day manqué membre yi dañuy manqué waaw ñi nga xamante ni yéen a fi nekk te gis nañ ne dégg nañ ne am na ay requin ci biir nga ne am na ñoo xamante ni bu ñu fi génnee seen cër dañuy manqué ndax mës na fi am ñoo xam ne dañu génn ngeen gis leen ci seen cër loo xamante ni lu manqué la. waaw c'est automatique gis nañu fii ñoo xam ne bi teer nañu ñun ñoo leen kii sax ñun ñoo leen defar sax am na drap yi nekkoon fii sax fii ci mbaar mi nii dañu récupérer quelques draps noonu rek muur leen noonu quoi mais am na ñoo xam ne ay benn tànk la ñu andi. am na ñoo xam ne moom benn bopp la kii bopp sax andiwuñ ko bopp andiwuñ ko quoi ñu ngi leen denc fee si ginnaaw fële waaw fee si ginnaaw fële lañ leen denc waaw ñu defal leen ay ñaan comme ni musulman yi ñun xamuñu ndax chrétien lañ xamu ndax musulman lañ mais nag nit la ñu daal xamul la il faut que ñu am rafet njortu ñaanal leen waaw denc leen waaw
waaw voilà du ñu leen gis benn parce que am na ñoo xam ne dañuy weex tàll der bu ñuul bi sax day dañ nga xam ne yow doo xam sax ndax kii góor la ndax kii jigéen la voilà yooyu moo si boppam moom dafa doy waar daal waaw dafa doy waar daal voilà. kon naka la ñu mën a def pour risque yi nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy jël ci plage bi mën a wàññeeku. voilà très bien gis nga fii dafa am ay maires yoo xam ne bi si boppam ñoom dañoo war a jël seen responsabilité di wàcc sur le terrain bu ñu wàccee sur le terrain di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom miin nañu plage bi comme miin nañu plage bi bu ñu wàccee sur le terrain waxtaan ak ñoom. bu ñu waxtaanee ak ñoom nag si boppam pour ñu laaj leen ndax fii mën na am na fii ñoo xam ne bi mën nañu ndox daal pour ñu mel ni ñu représenter ay maîtres nageurs waaw yaa ngi dégg boo demee Malibu foofu am na boo demee ay si Ngor am na waaw fii xam nga plage bi boo xoolee plage bi fële Cambérène ba Malika amul maître nageur waaw amul maître nageur fii waaw ñun ñoo fi nekk di taqale fii. waaw taw lu bon waroon nañu wàcc sur le terrain wax ak ñun waaw nga xam ne ñun bu ñu gisee benn noyade nii xam nga la ñun mën nañu jël suñu planche rek dem rek génne ko rapidement quoi sauver ko waaw te yooyu si boppam moom daf see baax daal mais nag si boppam moom am na ñoo xam ne ñoom bàyyi wuñu sax xel sax géej gi dañuy dégg ne lap na diw lap na nombre de lap yi rek mais bu nombre de lap yi si boppam moom pourtant mënoon nañu si waxtaan sax boobu xam ne bi comme ni ñu ko waxee ba yooyu yëpp wàññeeku daal waaw parce que tamit moom loo gis rek waxtaan la quoi loo gis rek waxtaan la daal. mardi dañu dégg ne que ne dafa am benn waay bu fi laboon ndax mbir yooyu fekkee woon nga ko. mardi benn xale bu góor bu fi laboon fii bu ci teer. waaw fii am na ku teer fii am na ku xam ne moom dafa teer fii quoi ñun napp nañu bu guddi sax ngay gis da ngay napp bu guddi sax am ñu teer sa kon si sa kanam waaw nga xam ne ñun dañ yaakaar ne ay jën yu pipi la sax ay pipi ay dauphin yooyu la mais ñun dañuy xool ñuul bi ñu dóoree torche rek dañu xam ne bi kii nit la quoi waaw ñun dañ ko récupérer bàyyi suñu yëpp récupérer waaw am na tamit booy tuuti xam ne bi ay 8 ans la ñu am sax dañuy lab waaw am na jigéen ñi xam ne tamit dañuy lab waaw jigéen ñi xam ne tamit ñoom dañuy lab mais nag boo xoolee lab yu bëri am na ñu xam ne ñu koy causé jigéen ñi. lan moo tax jigéen ñi. voilà parce que jigéen dañu ànd ak xaw a nga baal ma ak quoi xam nga yaa ngi léegi jigéen dañu xaw a ànd ak saytaane yaa ngi léegi bu ñu gisee góor ñi bu ñu gisee jigéen ñi si place bi nii ñoom dañuy bëgg a gis leen ma quoi yaa ngi la bu ñu gisee voilà bu ñu waxee ay bu ñu defee ay gis leen ma bu ko defee nag yow da ngay avancé ngay wan nag jigéen gi ne man mën naa ndox et puis yow si boo xam ne yow bu la si dara fekkee ku jigéen gi si kaw lay toll xam nga naan gis naa loxo beeg gis naa kii yëkkati nag loxo beeg yooyu xam nga boobu day fekk pare nga yow waaw mu ngi noonu fii ñu fii lab gënal gi yëpp loolu la waaw. maanaam sarme gi ñuy sarme jigéen ñi kon moo leen di yóbbee ci li ñu. très bien soo boobu cause bi 80% bi loolu la waaw 80% bi loolu la boo demee bés yow xam nga bés yow voilà xam nga gis naa fa ñu lab yu xam ne bii si boppam jigéen ñoo leen lab la parce que foofu ay 2 pièces la ñuy sol 2 pièces la ñuy sol waaw yaa ngi dégg waaw romb la ciikar yi yow bu ko gisee yow boo leen gisee nga gazé booy gazé si boppam ngay wan ne ay grandeur yooyu dugg si ndox mi dee mu ngi noonu la fa demee de waaw wallaay la waaw. d'accord kon daal jot na nguur gi ñëw waxtaan ak yéen ñi nga xamante ni fi ngeen dëkk justement ci géej gi ndax yéen a ngi sauvé ñi nga xamante ni yéen saa ñooy nekk ci li nga xamante ni moo ci géej gi fas yéene lab kon fi mu nekk nii jot nañ ngir ñu daggal leen salaire ngir liggéey bi mën a yemb ci yéen. waaw xam nga fii si boppam moom même bu ñu daggalul salaire sax xam nga ñu ñëw fii sax soo bakkanu doomu aadama sax moo ëpp salaire quoi yaa ngi dégg mais dañuy faral di wan ne ñun ñoo ngi fi daal ak yéen daal xam nga saa ñu jox gars yi ñëw café ak yooyu xam nga waaw nga xam ne ñun su bopp ñu dañuy gën a sawar sax pour jàppale boy yi waaw xam nga tamit yow bu fekkee ne yow maître nageur nga tamit te yow amuloo benn ku nekk sa ginnaaw tamit boo si dee tamit mooy loolu waaw yaa ngi dégg yow amuloo benn sauvetage amuloo benn gilet amuloo planche te planche si boppam moom dafa baax si plage waaw mooy planche yi ñuy surfer waaw planche yooyu si boppam moom rapidement kooku lu mu sori yow da ngay accéder waaw yóbbaale sa benn gilet boo yóbbaale sa benn gilet moom kooku si boppam balaa muy naan ndox ba kawute yow di nga mën a solul gilet ba sentir ko voilà ba sentir ko waaw. fii waaw am na ku fi lab waaw am na ku fi lab. mardi bi ñu génn la. waaw am na ñu fi lab waaw am na ku fi lab sax ba après teer na waaw teer na ba gars yi yóbbu ko waaw. à peu près yan heure la woon yooyu. am na daal ko xam ne moom gis naa ko fii moom si moom ay booru
9h si suba 9h si suba la teer après ñu wër ko nii waaw man ba ma ñëwee nag la ñu ne ma kii moom mu ngi doog a teer daal waaw mais góor la quoi voilà waaw góor la quoi waaw ah mooy vacances yi daal booy nag bu ñuy dem géej duñu tàggu seen papa duñu tàggu seen yaay yi xam nga la waaw ñoom comme ni ñu demee si gaal gi rek yoo xam ne duñu tàggoo kenn waaw noonu bu ñu ñëw géej tamit duñu tàggu kenn waaw moom daal képp ko xam ne bi yor nga sa doom na nga ko artu waaw pour muy faral di bàyyi xel géej gi daal mais nag booy seen bopp nag kenn mënu leen artu génération bu ñu toll nii c'est difficile c'est difficile quoi waaw c'est difficile quoi pour régler leen quoi mais yàlla moo leen dimbale rek waaw mais nag l'essentiel bi daal xam naa ne moom si boobu moom bu autorité doon ñëw si plage yi di wàcc daal comme ni ngeen wàccee nii si plage yi ah yaakaar naa ne moom dina am lu bëri lu wàññeeku quoi waaw. d'accord merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax. jaajëf waay ok merci beaucoup ok. jërë ngeen jëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare société nii lañ leen ko waxee woon tey jii ni ngeen ko doon gisee ñu ngi woon place su Amon 6 doon waxtaanee nag xale bu góor bi nga xamante ni moo laboon daal di teer fii nga xamante ni ci plage bi waaye tamit waxtaanee risques yi nga xamante ni daal di nañ am ci plage bi nga xamante ni sénégalais yi mën naa ne ñu si bëri xamuñu ko géej ngeen nag ñi nga xamante ni seqal nañu ak ñoom li nga xam ne moo di waxtaan ñoom mën naa ne si plage bi la ñu def seen dëkkuwaay ndax seen kër fi la ñuy añee reer ndékki fanaan ba sët ñu daal di liggéeyi kon fii lañ dëkk ci li nga xam ne moo di si wetu plage bi juste dégg ngeen waxtaan bi nga xamante ni seqal nañu ko risque yi nga xam ne moo nekk ci plage bi muy xeer yi nga xamante ni am na ci biir ak yeneen yoo xamante ni bëri na li nga xam ne lim nañu ko ci biir plage yi waaye li ci gën a yéeme mooy ñi nga xamante ni dañuy ñàkk seen bakkan ci li nga xam ne moo di si biir ndox mi ba ñuy génn seen cër manqué ñoom dañuy am autorisation ngir ñu mën leen a denc fi nga xamante ni ñoom fi la ñu nekk juste ci côté plage bi mën leen a ñaanal ndax ñoom duñu mën a am benn identification boo xamante ni mën na ràññee kii fan lañ dëkk seen mbokk fan la ñu nekk wala yooyu waaye dañuy am autorisation ngir mën ko denc ci li nga xam ne moo di ci wetu plage bi ku ne vacances nag da ngay wax tàngaay ku ne tàngaay tamit da ngay wax dem plage feexlu ji kon maire yi wala suñu yaay yi wala suñu papa yi wala xale yi nga xamante ni ñooy ñëw ci plage yi di sangu nañuy xool bu baax a baax ñoom fu ñu leen ne yem leen foofu nañu yem foofu rek daal di sangu dem ñibbi loolu moo gën buñ leen ne yem leen foofu ngeen bëgg a dem ba ci biir wane que ne dañoo mën ndox wala dañuy mën a sangu ndox kenn mënu ko da ngay jéem rek def li nga xamante ni moo dal sa xel bu ko defee nga mën a génn ci situation waaye ngay jéem di jàmbaarlu comme ñoom wax nañu ko nee nañu xale yu jigéen ñi ñooy yóbbee lu ci bëri xale yu góor yi ñoom ñooy tax xale yu góor yi di jaay maanaam grand la dama mën ndox ba daal di lab ñàkk ci sa bakkan loolu tamit erreur la bu rëy nañ ci bàyyi xel bu baax a baax nga bay di sama caméraman bi maa ngi lay jaajëfal di jaajëfal mbokku internet yi nga xamante ni yéenay safoo di seetaan site bi di wasaare société jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha allah ak yeneen actualité ak système benn taalibe sëñ Abdou Karim Mbacké bu mag bi jaajëf